mbokku téléspectatrice yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéene ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bi la nga xamante ne mooy nataalu bés bi ñu koy amal dimanche bu jot ci waxtu bële émission bi li ko sabab mooy nar a waxtaanee bépp personnalité muy wala muy ki nga xamante ne dafa làqu te histoire am daal di doon loo xamante ne dafa daal di manqué réew mi tey nag ñu am plaisir di leen di dalalal koo xamante ne vraiment c'est un mort vivant parce que toute une histoire boo xamante ne ça a marqué le monde entier mais aussi le Sénégal et l'Afrique en général ba tax na tey kooku mooy kan mooy l'homme de la culture africaine, l'homme de la dignité humaine, mais aussi l'homme qui venge pour l'Afrique, l'homme qui fait toute une histoire pour l'Afrique, mais aussi un homme digne, un homme boo xamante ne ñëpp dañ koy tiitaroo c'est qui Léopold Sédar Senghor, qui était le premier président du Sénégal, autant pour moi moom moo nekkoon première njiit fii nii ci dëkkum Sénégal. Pourquoi ñu indil leen ko à tout moment dañ leen di wax ne dundu doomu aadama bu ne mënees nañ see jànge lu bëri, mais dundu doomu aadama bu fekkee ca ba muy baax ca ba muy tegu ci li nga xamante ne mooy ci lépp lu jëm ci luy jëmal doomu aadama kanam rek lu jara saytu la. Ba tax na loolu tax ñu indi leen la fois passée indi woon nañ leen fi ñoom Thomas Sankara, ñoom Nelson Mandela, raison pour laquelle on vous a amené un homme type, un homme idéal de par son intelligence, de par ses études et enseignements. Léopold Sédar Senghor ki nga xamante ne il est né le 6 octobre 1906 fi nga xamante ne moom mooy fan ca Joal au sud de Dakar. Koo xamante ne il est rempli de sagesse parce que moom boo koy xool tey bu ñu waxee la culture africaine, on doit un grand hommage à Léopold Sédar Senghor parce que il a longtemps vraiment tenu le drapeau du Sénégal, mais aussi en général de l'Afrique. C'est une fierté africaine te bu ñu demee ba ci kanam di ngeen xam ne on n'a pas pris cet invité au hasard, non, parce que maanaam ça signifie que c'est une personnalité boo xamante ne il est demandé de partout. te la génération d'aujourd'hui maanaam bourrée par les réseaux sociaux, on a tendance à dire que recherche ren la gën a tey la gën a yomb, mais boo demee ci biir da ngay gis ne lu mu gën a yomb muy recherche am na ñu bëri ñoo xam ne dañ leen réeree à travers ces émissions pour les jeunes, à travers ces émissions pour ndaw ñi nga xamante ne dañu war a xool référence ci maanaam ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ñu njëkk te yoroon réew mi teg ko ci xam-xam. Je ne contre personne. Tey da ngay gis vraiment dans des livres ou dans des documents ñu dessiner si yoo xamante ne boo xoolee kooku histoire am ça ne sert absolument pas à rien, mais ñu xool des grands hommes tey boo nee Nelson Mandela, c'est une fierté africaine. Tey boo waxee ne Thomas Sankara, c'est une fierté africaine. ñoom Damas ñooñu noonu malgré y avait des blancs mais dañ doon lutter pour la réussite de l'Afrique et pour le développement de l'Afrique. Mais tey dañuy dem sur le sang indi leen li nga xamante ne pour mieux comprendre qui était Léopold Sédar Senghor sous un papier et dans un élément très important. J'espère yow mi jàkkaarloo man à travers tout le réseau di nga mën a comprendre à travers cet élément à partir d'aujourd'hui qui était Léopold Sédar Senghor. On peut partir. Bienvenue dans 2 minutes pour comprendre, votre capsule quotidienne qui vous aide à comprendre comment fonctionne le monde qui nous entoure. Aujourd'hui, je vais vous parler de Léopold Sédar Senghor. Ce nom ne vous est certainement pas totalement inconnu. Mais qui était exactement Léopold Sédar Senghor? Né en 1906 au Sénégal, Léopold Sédar Senghor meurt en 2001 en France. Homme politique très engagé, il œuvra pour l'indépendance de son pays. En 1960, le Sénégal devient indépendant. Léopold Sédar Senghor accède alors à la présidence de son pays. Il sera président pendant 20 ans. Il démissionne en 1980 pour se consacrer à son œuvre littéraire, car Senghor est également un homme de lettres. Poète, écrivain, il est le premier Africain à entrer à l'Académie française, l'institution dont la fonction
est de normaliser et de perfectionner la langue française. Avec Aimé Césaire et Léon Gontran Damas, il crée à la fin des années 1930 le concept de la négritude, un courant littéraire et politique qui rassemble des écrivains francophones pour revendiquer l'identité noire et sa culture. Il est l'auteur de nombreux ouvrages de poésie et d'essais comme Chant d'ombre paru en 1945, Hostie noire en 1948, Éthiopique en 1956, Négritude et humanisme en 1964. Il participe avec Abdoulaye Sadji à l'écriture d'un recueil de contes que beaucoup d'entre nous connaissent sûrement, La belle histoire de Luc le Lièvre. Il reçoit tout au long de sa carrière d'homme politique et d'écrivain de nombreux prix, récompenses et à sa mort des hommages à travers le monde. Je vous donne rendez-vous demain à la même heure pour un nouveau numéro de 2 minutes pour comprendre. Soprod. C'est parti, c'est très important. J'espère yéen ñi nga xamante ne internautes yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di nekk ci réseau bi tamit vous avez une satisfaction de cette vidéo qui vous montre tout à fait et d'une manière globale qui était Léopold Sédar Senghor. Vous voyez partout dans le monde, je ne vous dirai pas les Noirs, mais aussi même la population occidentale aussi font des grandes choses pour cet homme bi nga xamante ne il a tendance à développer, il a tendance à montrer aux Blancs ce qui est l'importance de la culture noire, mais aussi jaarale ko ci fi nga xamante ne c'est ses origines ou à Joal. Boo xoolee sax y a des ouvrages, il y a des documents, romans et consorts, des poèmes qui démontrent cela à travers Joal et beaucoup de choses. Ki nga xamante ne il était un homme boo xamante ne durant carrière am maanaam kenn dootu ko naatable fi mu toll woon ci xam-xam, mais teewul dafa ne su ma faatoo ko ñu animé ma fi nga xamante ne mooy Joal. Ba tax na loolu loo si jàngee si Senghor mooy que ne ku fonkoon culture am, parce que nit da ngay nekk une personne qui va avec ses principes, mais il ne faut pas vivre pour vivre, il ne faut pas pour dans l'avenir boo fi jógee ñu fàttaliku la y a des processus yoo xamante ne da nga koy teg intellectuellement parlant, administrativement parlant et dans tous les secteurs. te Léopold Sédar Senghor il a purement démontré cela. Il ne faut pas oublier que ne perdez pas de vue que aussi Léopold Sédar Senghor était du tout vraiment un grand écrivain, un grand poète. De par ses écrits était plein d'enseignements. Léopold Sédar Senghor tey booy xool pédagogie bu ñu amoon la chance maanaam ñi nga xamante ne sont les personnes qui entourent l'administration sénégalaise, muy les enseignants, des professeurs d'université et consorts, si on avait la chance pour ces gens-là qu'ils puissent vraiment avoir la pédagogie culturelle de Léopold Sédar Senghor, ça allait être bon. Pourquoi? Parce que li nga xamante ne moom mooy dañ wax ne aucun pays ne peut aller en avant sans se baser sur sans se baser dans une culture, vraiment c'est ça la pensée de beaucoup de gens qui font recherche sur le développement de certains pays. Looloo tax ñu ne leen da ngeen di référé wu ci li nga xamante ne mooy les hommes principaux yi ngeen am muy ci côté intellectuel et consort. Loolu moo tax ma ne leen on n'a pas fait hasard pour vous amener Léopold Sédar Senghor. Deuxième point, Léopold Sédar Senghor était un homme de dialogue. Pourquoi un homme de dialogue? Il était chrétien, mais en le voyant avec vraiment la fraternité qu'ils avaient avec les Sénégalais dans un pays 95% de musulmans, mais comme li mu doon wax rek, mais il avait compris cela. Pourquoi? Si yenn si ay écriture am naa leen wax lu tax ma ne leen comprendre na ne mën na réussir dialogue islamo-chrétien, parce que si ay bindam daf siy feeñ. Moo taxoon moom mu doon wax ni vraiment chaque touffe cache un ennemi. Maanaam garab boo gisee garab xeeb ko sax sa ennemi maanaam mun na la maanaam toog foofu xaar la boo ñëwee mu am lu mu def ci yow te du baax si yow. Kon ça veut dire que il savait que ce dialogue islamo-chrétien, il y avait des avantages, mais aussi inconvénients. Lan la mooy que ne am na ñoo xamante ne bëgguñu ñu déggoo, dañuy bëgg disparaître. Les chrétiens musulmans dañuy bëgg ñu am benn
maanaam disparition benn dislocation benn contradiction benn antagonisme te loolu bu ko réussir dafa jëloon ni nga xamante ne les hommes religieux sénégalais dafa nekkoon ak ñoom di def ak ñoom une bonne entente di dem di ziare ji ñooñu tamit vraiment dénk ko réew mi yaatal ak moom boo déggee sëñ Fallou di wax ne maay Sénégal kon loolu sa jamono Senghor la woon parce que daf ñu doon wan ne Léopold Sédar Senghor tamit maanaam bu nekkee chrétien rek moom tamit sëñ Fallou en tant que l'homme qu'il est il était prêt à avoir des liens d'extraordinaire avec cet homme xoolul ci woon moom si moom li mu nekk am leneen daa xooloon rek c'est un être humain qui dirige le Sénégal ba tax na pour firndeel la loolu parce que dañuy bëgg à tout moment à travers nos vidéos et éléments ñu indi leen ay firnde ci lu ñuy wax parce que on ne fera pas de trop paroles non on ne fera pas des paroles à l'excès dañuy dem seet tout à l'heure li nga xamante ne mooy une rencontre entre l'ancien président monsieur Senghor et Serigne Fallou Mbacké top j'espère vous êtes prêts Serigne Fallou Mbacké ak Senghor maanaam seeni visite boo xamante ne c'était du tout important j'espère que on me signale que cet élément n'est pas du tout vraiment disponible kon na la ñuy def dañuy dem tamit xool li nga xamante ne maanaam Senghor à travers ses écrits nan la defoon ak élèves yi ban lien de fraternité lan la defoon ak élèves yi parce que il avait vraiment tendance à aller visiter les élèves malgré qu'il était président ba tax na loolu dañ si war a am benn njàngat ak benn maanaam gis-gis boo xamante ne à travers les hommes d'État d'aujourd'hui que nous avons est-ce que waruñu jël référence ci moom pourquoi parce que du fait que vous avez des grades du fait que on vous appelle le chef suprême de la nation le chef d'armée et consort malgré tout cela da nga am wàccuwaay ak sénégalais yi da nga am wàccuwaay ak les africains pour lan pour mën a dem di saafante ak ñoom kon dañuy xool élément Léopold Sédar Senghor et les élèves maanaam qu'il avait visité au temps muy yore réew mi nañ dem xool loolu mën a ñëwaat tout à l'heure à l'improviste au lieu même de ses toutes premières études. Ça va bien. Vous êtes professeur de latin. Oui. Bon, oui. J'essaie de me retrouver. Ah bon, là vous aviez, ça c'est actuellement le bâtiment des professeurs. Oui, mais ça n'existait pas. Ça n'existait pas. Parce que j'étais ici entre 1914 et 1923. Et nous avions une fontaine au milieu et de là-haut, n'est-ce pas, nous voyons les châtirs venir boire. Ah oui, tout ça c'est... Et vous? Ça, c'est un vrai serre, on le voit. Comment vous appelez-vous? Edouard Diouf. Edouard Diouf. Et bien, vous voyez, Diouf, c'est le nom le plus serré. Fadiout. Fadiout, oui, mais justement, il a le type de Fadiout quand je l'ai vu. Voilà. Mais c'est très bien. C'est très bien. Mais j'ai appris que maintenant, mais on ne peut plus mettre les candidats, n'est-ce pas, au séminaire parce qu'ils sont trop nombreux, mais on n'est jamais trop nombreux, vous savez, pour être un militant. Parce que vous voyez aujourd'hui ce qui fait la grandeur de l'homme et ce qui distingue l'homme des animaux, c'est que l'homme a un idéal. Vous voyez, c'est que l'homme a dans son esprit l'idée de perfection. N'est-ce pas? On le dit, Celi enarrant gloriam Dei. N'est-ce pas? Les cieux racontent la gloire de Dieu. N'est-ce pas? C'est l'univers, c'est l'envers visible de la réalité. Il y a l'envers invisible et il y a toujours des correspondances entre le visible et l'invisible. Et on traduit les sentiments, les idées au moyen d'images. C'est ça le poète. Vous voyez, c'est ça le poète. Celi enarrant gloriam Dei.
Et puis, à Joal, c'est la visite à la maison natale, le plus familier des musées, où veille le plus fidèle des gardiens. Seeram Benoît Benoît Faye Seeram Jam mu rek jeg ça va kër Jam mu rek Senghor jàmm rek Senghor Faye jërëjëf Senghor jaajëf ça va la maa ngi la gërëm di la sant ah depuis 1972 waaw c'est commencé nettoyer la maison lundi le 25 mai 1972 c'est nous qui avons fait tous les tuiles en 1972 les maçons restimenté les murs en 1972 ah c'est très bien ici au puits mais on a bougé le puits je te suis très reconnaissant merci félicitations Senghor jërëjëf Senghor j'ai dit que je voulais après ma mort être enterré profond dans la terre natale dans la terre serre. Merci beaucoup pour élément boobu nga xamante ne maanaam pour lekk indi leen wax leen Léopold Sédar Senghor ana ban maanaam typologie de personne la woon ana ban maanaam engagement la amoon ak ñi nga xamante ne mooy les élèves les étudiants et consorts parce que moom à travers ses idéologies il a toujours vraiment cru que maanaam tout ce qui est maanaam enseignement culture et consorts moom mooy doon cëslaayu dëkk ci loolu lañ mën a aw ba def vraiment un pays développé un pays maanaam qui va à l'avance looloo taxoon ñu am importance won leen li nga xamante ne moom mooy à travers ces vidéos mais aussi tout à l'heure on a manqué un élément qui est tellement important muy lan ñu doon wax ci côté dialogue islamo-chrétien qu'est-ce qui peut confirmer cela élément bi di ñëw di ngeen ko comprendre entre c'était dit tout beau entre Léopold Sédar Senghor malgré chrétien avec Sëñ Babacar Léopold Sédar Senghor malgré chrétien avec ki nga xamante ne mooy Serigne Fallou et consort maanaam dëkku tarixa yi nga xamante ne se trouve ici au Sénégal yëpp dafa amoon ak ñoom entendement loolu c'est des messages boo xamante ne je vais me profiter de cette émission pour lancer ça aux téléspectateurs qui nous suivent pour ñu xam ne maanaam au-delà de tout président bi mu nekkoon dafa am benn moteur boo xamante ne moom daf ko doon dox ci wàllum jàmm ci Sénégal daan ko woon dox ci wàllum jàmm Afrique mais aussi partout dans le monde entier mu amoon tamit benn ouverture spirituelle bu extraordinaire amoon tamit ouverture ci côté yeneen dëkk yi newul ne je suis noir je resterai au Sénégal pour faire ma promotion et consort mais Léopold Sédar Senghor dafa génn bi mu génnee Normandie nekk France et consort jàngee fa après nag am benn accord ak ay tubaab maanaam foofu la xamante ñoom Aimé Césaire ñoom Damas et consort kii di Léopold Sédar Senghor wax Aimé Césaire kii di Léopold Sédar Senghor wax De Gaulle parce que ñoom ñaar dañuy amoon ay liens fraternels yoo xamante ne pour la liaison entre le Sénégal et la France loolu jëfle na ko maanaam souvent sax am na yenn œuvre Senghor yoo xamante ne soit Damas daf si def ay préface wala Aimé Césaire waaw dañ doon def noonu ñoom dañ doon joxe chacun donne l'honneur à l'autre ba tax na loolu daal da di aspect yoo xamante ne ne faut pas oublier cela parce que c'est tellement important surtout dans sa vie littéraire et romanesque dañuy def noonu xool vidéo boo xamante ne j'espère les Sénégalais vont être contents de cette vidéo à travers Serigne Fallou Mbacké ak ki nga xamante ne moom mooy Léopold Sédar Senghor Top on peut aller voir cette vidéo. N'est-il pas le pape des musulmans d'Afrique noire? El Hadj Falilou Mbacké, calife des Mourides, grand imam d'une des plus belles et des plus imposantes mosquées du monde avec son minaret de 90 mètres, la mosquée de Touba, lieu saint de l'Afrique islamique. Vous pouvez maintenant, Monsieur Colomès, le calife a fini la lecture de quelques versets du Coran. Il est maintenant à votre entière disposition pour répondre à toutes les questions que vous voudriez lui poser. On dit au Sénégal que le calife des Mourides est le supporter numéro 1 du président Senghor. Or, c'est étrange, un calife musulman, supporter
d'un président catholique. Pour le calife, la politique ne se mêle pas à la religion. Il est musulman, il est le chef de la plus grande confrérie religieuse en Afrique noire, musulmane comme vous dites, et le président Senghor, évidemment, est catholique. Mais le calife ne s'intéresse pas au président Senghor parce qu'il est catholique, il s'intéresse à lui surtout parce qu'il pense que dans le domaine de la conduite des affaires du pays, le président Senghor est le plus apte, le plus capable. Et pour le calife, les intérêts supérieurs du Sénégal sont au-dessus de toute considération. Évidemment, nous n'allons pas demander au président Senghor de diriger les affaires spirituelles des musulmans. Ce qu'on demande au président Senghor, ce n'est pas sa religion, c'est de conduire le Sénégal sur la voie du progrès, de la paix et de la liberté. Et surtout, tout cela dans le respect des valeurs traditionnelles et spirituelles. C'est important li nga xamante ne mooy élément boobu bi nga xamante ne ça vous montre l'importance dialogue islamo-chrétien entre les chrétiens et les musulmans du Sénégal moom Léopold Sédar Senghor comme ni mu la ko waxee woon amoon na benn maanaam dafa amoon benn maanaam intimité avec ces chefs religieux là yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew mi ci wàllum diine ak ci wàllum zahir ba tax na dañuy dem ci beneen aspect wax naa leen ne moom septembre 1960 la doon premier président bu Sénégal moom boo xoolee ci wàllu njabootam il est le père de kan de Philippe Senghor. Philippe Senghor il est qui exactement pour xale yi nga xamante ne ils nous suivent à travers cette émission. Philippe Senghor moom lañ tuddee maanaam Philippe Maguilène Senghor di hôpital boo xamante ne il se trouve ici à Dakar. Léopold Sédar Senghor à travers ses infrastructures. Parce que dañu wax ne pour nga xam nit bu fi jógee pour nga xam ndax moom vraiment il a été une personne remarquable ou pour nga xool ban dimension la amoon xoolal lim bàyyi ginnaaw à travers cela da ngay gis ne Léopold Sédar Senghor moom y a beaucoup d'édifices yoo xamante ne tuddee nañ ko ici dans le pays même on peut dire Léopold Sédar Senghor stade Léopold Sédar Senghor bi nekk Amitié. On peut dire aéroport international Léopold Sédar Senghor et d'autant d'autres yoo xamante ne ça justifie cela yemuñu sax ci ay maanaam moom ci boppam mais à travers ses fils et d'autres ñoom tamit am nañ des édifices des édifices importantes yu ñu leen tuddee fii ci biir réew mi boo jëlee ki nga xamante ne moom mooy Philippe Senghor di nekkoon taawam boo xamante ne il lui a dédié vraiment un livre boo xamante ne day wax sur le passage de sa vie et de son décès mais aussi bu leen fàtte ne moom si situation yi mu génnee àdduna moom Philippe Senghor di taaw ci Léopold Sédar Senghor vraiment c'est un peu désastreuse parce que on dirait que il était dans un accident la daal di faatoo ba li nga xamante ne daal di ñàkk bakkanam mais aussi sa femme Colette Senghor moom tamit il faut rappeler ça. Pourquoi je vous rappelle ça? Je vous rappelle l'intégration de Léopold Sédar Senghor dans le milieu occidental. Il pouvait être sénégalais et ne pas avoir ouverture mais moom moo ñu jàngal ne da ngay am enracinement bu doy après nga am ouverture c'est ça qui va te donner la chance de pouvoir vivre dans cette mondialisation boo xamante ne c'est un concept et un système du monde tey mënatoo dund sans la mondialisation à travers ses écrits lui Léopold Sédar Senghor on peut dire Chant d'ombre moom moo bind Chant d'ombre boo xamante ne livre képp ku def CI ba terminal
buñ nee champ d'ombre rek di nga xam livre bi ban importance la am femme nue femme noire moom moo ko bind biñ ne femme nue femme noire vraiment il ne dit pas seulement la femme tout entière mais aussi mu def ci des aspects tellement importants sur la femme africaine notamment du Sénégal kon moom il ne portait pas le drapeau du pays non mais ce qu'on dit pour être l'homme ne faut pas être l'homme avant d'être l'homme continental il faut être d'abord l'homme du monde loolu moo gën a am solo moom il était un homme du monde d'autres choses moom tamit moom moo bind li nga xamante ne wax naa leen ko léegi mooy femme nue femme noire moom moo ko bind moom moo bind champ d'ombre moom moo ko bind ak li nga xamante ne mooy les contes d'Amadou Koumba loolu tamit lu am importance la à travers sa culture il a marqué le monde ba tax na fi ñuy terminer émission bi parce que vraiment ñooñu mënuñu wax lépp ci ñoom ba tax na dañuy xaabaabal rek parce que ñuy wax ci ñoom bëri nañ seulement on fait un petit rappel pour vous mettre dans une comparaison vraiment éternelle ba tax na dernier élément bi ñu leen di woon mooy ci côté décès maanaam mu ngi décédé décembre 2001 vraiment fële ca bitim réew ñu daal di ko inhumé fii moom nag à travers ses écrits à travers certains documentaires et interviews il avait voulu s'il ne soit jamais vivant pour ñu inhumé ko fi nga xamante ne mooy terre natale am muy Joal ba tey bi mu décédé gars yi fi ñu ko suul maanaam vraiment ce n'était pas directement à Joal mais je sais pas le pourquoi mais peut-être on y fera vraiment des recherches pour xool qu'est-ce qui est à l'origine de cela mais daal jàppaleen ne dafa waxoon ne bu décédé nañ ko yóbbu fi nga xamante ne moom mooy Joal Fadiouth di dëkku séeréer di dëkku cosaan boo xamante ne ku lire ay œuvre am rek di nga xamante ne kii moom vraiment ku jara suivre la ku jara roy la parce que amul complexe y a beaucoup de choses boo commencé doon un homme d'envergure rek nga am benn complexe bi mais ça n'était pas le cas de Léopold Sédar Senghor dañuy xool élément bi nga xamante ne j'espère bien moom mooy ndar keppal portrait du jour bi ci nataalu bés bi muy maanaam mooy li nga xamante ne moom Léopold Sédar Senghor ses derniers jours et consorts décès et consorts anniversaire am et consorts pour ngeen xool ni mu finiree sa vie ak li mu waxoon bu deewee dañ ko yóbbu fale nga xamante ne moom mooy Joal ngeen gis ko ci cimetière yi noonu di ngeen ko gis muy def visite des tombes pour wane ne daal booy dund tamit bàyyi sa xel di nga dee tey ana Mamadou Dia nekkatu fi tey ana Léopold Sédar Senghor il n'est plus là tey ana autant d'autres ñoo xamante ne ñoom Blaise Diagne ñoom Cheikh Anta Diop ils ont du tout marqué le monde mais aussi aujourd'hui ils ne sont plus là lu tax parce que kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu ñam dund di nga ñam dee kon lu fi waay di def teg ko ci xam-xam lu fi waay di def teg ko ci idéologie yoo xamante ne mag yi ñoo ko fi bàyyi parce que c'est tellement important Léopold Sédar Senghor bu làkkoon tubaab da ngay wax ni kii est-ce que maanaam ab tubaab nàmpalu ko mais n'empêche dalay jàngal ne man su ma deewee yóbbu leen ma Joal man li ma gëm mooy femme noire li ma gëm mooy nit ku ñuul jàppal ci li nga am ba am ci ndëgër laay doo la seeti feneen looloo tax genre yi ñuy bëgg di ko waxtaane parce que ça peut motiver certains enfants ak mag yi nga xamante ne dañoo xaw a tardé ci histoire ñu dem seet élément bi suñu dernier élément après daal di ñëw dellu ci plateau bi top on peut partir. Cosmos fait que je repose sous Joal l'ombreuse, que je renaisse au royaume d'enfance bruissant de rêve, que je sois le berger de ma bergère par les tannes de Djilor où fleurissent les morts, que j'éclate en applaudissements quand entre dans le cercle Tening Diaré et Thiagoum Diaré, que je danse comme l'athlète au tam-tam des morts de l'année. Ce n'est qu'une prière. Vous savez ma patience paysanne. Viendra la paix, viendra l'ange de l'aube, viendra le chant des oiseaux inouïs, viendra la lumière de l'aube. Je dormirai à l'aube, ma poupée rose dans les bras.
ma poupée aux yeux verts et or, à la langue si merveilleuse, la langue même du poème. gis ngeen ko ñoo ko gisandoo li nga xamante ne mooy Léopold Sédar Senghor élément bi li ma si gën a neex dama siy gis li may wax rek amul complexe waaw parce que ku ñëpp di waxtaanee ku ñëpp ne yow la nangu sa plume maanaam sa mbind ñëpp nangu ko sa kàllaama ñëpp nangu ko sa civilisation parce que Senghor kenn ëpp ko civilisation parce que civilisation du weesu nga xam lan mooy sa culture bokkoon na ci li mu doon bañ. da doon wax ne que personne ne doit pas m'offenser de ma culture waaw culture am baal ko lépp looy jël ci moom baal culture am moom loolu la gëmoon ba tax na daal mbokku téléspectateurs yi ça a été ça benn briefing boo xamante ne à travers cette émission nataalu bés bi ñoo leen ko bëggoon indil tout en vous donnant des derniers conseils pour ngeen tenir ko c'est bien beau tey nga am ci loo jàpp. c'est bien beau nga doon li ak lii nga ñëw ma benn métier nga ñëw ma benn loo xamante ne la di aspect nit di ko jàpp pour suturlu wala leen mais aussi d'abord dëkk li koy doxal moom mooy mag yu mel nii Léopold Sédar Senghor mag yu mel ni autant comme d'autres ñoo xamante ne il n'avait pas voulu maanaam se battre avec des canons ou des pistolets et consorts mais pistolet bu Léopold Sédar Senghor wala moom ngànnaayam bi gënoon fort ci pilim la ko jaaralee bu ñëpp dégg nañ ko waaw moom au temps de Senghor il y avait pas beaucoup de comme publicité ni ñu koy gisee il y avait pas le buzz il y avait pas d'autres mais communication bu ñoree rek vraiment dinañ la dégg ci boo ko tegee ci civilisation mais malheureusement aujourd'hui vraiment on n'a pas la chance d'avoir des hommes yoo xamante ne c'est des hommes crédibles amuñu ko bu ñu waxee dëgg amuñu ko li yoon nag comme ñun am nañ ay mag yi fi nekkoon bàyyi fi ay écriture nañ basé wu si ñooñu basé wu ci seen idéologie parce que nit ku ne war nga mën a am cëslaay comme ni ñu koy waxee kuy wéeru day wéeru ci gannaaw borom dayo ya borom dayo du weesu Léopold Sédar Senghor borom dayo du weesu Cheikh Anta Diop parce que ñooñu ay ñoom Lamine Gueye tey boo demee France l'exemple de Lamine Gueye am na seen benn loi boo xamante ne dafa nekk ci seen constitution maanaam mais c'était grâce à Lamine Gueye ñu adapté loi boobu parce que moom il faisait partie au temps des députés noirs et consorts te kooku doomu sénégalais boo xamante ne tey boo demee ci ay textes ci France il a fait là-bas des propositions de loi yoo xamante ne on a adopté ça des projets de loi et consorts pourquoi pas le futur génération pourquoi pas nous parce que nee nañ lépp lu baax ci àdduna bi jeunes ko moom kon ne faut jamais lâcher les bras non il est temps pour l'Afrique comme le disait l'autre là Afrique du Sud Nelson Mandela comme le disait il est temps que l'Afrique reste debout ne faut pas laisser ces pays là dans un chaos total politique am na solo sport am na solo autre chose yeneen activités yi loisirs et consorts mais dëgg moom Senghor nee na lépp luy jagal dëkk dañ koy aw ci culture kon chers fidèles téléspectateurs soyez ancrés de votre culture pour mener le pays dans le développement c'était li nga xamante ne bëggoon naa ko rek bàyyi ki seen nopp parce que am na solo jaguñu nag booy jagal mais on est li ñuy wax rek nattu moo ñu dal vraiment toog ci waxukaay dafa métti mais ba tax na rek avec l'amour qu'on a avec la passion qu'on a on va essayer de partager les idéologies mondiales les idéologies sénégalaises et notamment ak li nga xamante ne mag yi def nañ ko j'espère c'est bien entendu je vous salue je vous donne rendez-vous à la prochaine fois di gërëm DG mi nga xamante ne moom moo ñu woneex téléspectateurs yi Teli le meilleur caméraman DG maa ngi koy nuyu di ko sargal à toute la population wakamoise fa ma jógee somb yande kodu di leen di nuyu di leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen émission nataalu bés bi